أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما شاء الله فتبارك الله. mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bii di xam-xamu alquran ñu ngi leen di nuyu jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nag di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. mbokk yi nag tey di waxtaan ak yéen ci njëriñ lu am solo muy njëriñal jawharatul kamal. mbokk mi nag jawharatul kamal bari ne njëriñ lool, waaye nag lu ci bari nit ñi dañ ko umpule. moo tax tey ñoo di leen ci njëriñ lu am solo loo xam ne bu koy nit di lamboo waxtu wu ne yàlla dina ko defal li nga xam ne moom la bëgg. mbokk mi jawharatul kamal danañ koy liggéey ci wàllu bayra, nit ñi bëgg la sopp la lool, danañ ci ñëw waxtaan ak yéen ci wàllu loolu. danañ koy liggéey itam ci njëriñal karange, lu mel ne wàllu fetel, wàllu paaka ak yu mel noonu, wàllu liggéey ak yu mel noonu. képp ku la jéemal dara loola dellu ca moom. mbokk mi jawharatul kamal itam danañ koy liggéey ci wàllu ubbeekaay, muy ubbeekaay bi ñu wax fatu akbar, yàlla ubbi la zahir wa batinan ba nga xam ne loo yootu rek jot ci. loolu yëpp danañ koy liggéey ci wàllu jawharatul kamal. mbokk mi jawharatul kamal nag danañ koy liggéey itam ci wàllu néegu sëy yi, jafe-jafe néeg yi nga xam ne borom kër bu nekk ak soxnaam jubóowuñ, wala soxna su nekk ak borom këram itam te jubóowuñ. loolu itam danañ koy liggéey ci jawharatul kamal. ba ti itam naka noonu wàllu tukki, koo xam ne yàlla dafa def ngay jéem tukki, waxtu woo ko duggee rek ñu ne la passeport bi nii, wala ñu ne la visa bi nii, wala yu mel noonu. loolu itam jawharatul kamal danañ ko liggéeyee. mbokk mi naka noonu itam danañ koy fajee ku feebar, danañ koy fajee itam ñi am jafe-jafe wàllu yaram. loolu lépp jawharatul kamal dana koy liggéey. moo tax mbokk mi tey semaine bi ci wàllu loolu la ñuy waxtaan ak yéen, da leen ci indil secret yoo xam ne ñu ngi ko jugee ci gone yi ko jëlee ci magu démb yi. muy njariñ loo xamante ne macha allah mag ñee ko fi bàyyi mu daan faj nag démb ba tey dëkk di faj itam. mooy la ñuy wax rek, mooy gis nga secret nit mën na koo jëfandikoo de bañ caa gis dara, fekk ka ko jox daan na ko jëfandikoo di ca gis. waaye loolu foo ko gis rek jàppal ne sirlu ba fa nga ko jëlee amul njëriñ, waaye sirlu ku ko am fa nga ko war a amee. def ko nañ la ko def loowee yokkoo ca wàññi wa ca, nañ koy waxee asiru fi hadat. wallahi boo ko defee la nga ca bëgg da nga ko am. moo tax tey bokk mi ñu leen di secret yoo xam ne ña ngi ko jëlee fu wóor, ñu tabax ko ci lu wóor, fondement ko ci lu wóor itam, ba képp ku ko jëfandikoo yàlla may ko ca la nga xam ne moom lay wut. mbokk mi nag jawharatul kamal yaakaar naa ne ñu bëree bëri xam nañ ko, duñ fi sax nekk di ko tardel. ñi nga xam ne xamuñ ko itam buñ ko gëstoo ñoom xam ne ñi danañ koo xam. mooy loo xamante ne dugal nañ ko fii sax dañ ko bëgg a bind te mën a bind mën nga koo bindal sa bopp. xanaa duñ jàng lépp nag, waaye danañ leen ci mosal tuuti. muy allahumma salli wa sallam ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati aitati bi markazi fahumi wal maani. ngay daal di koy bind mbokk mi ba fam yem. mbokk mi nag jawharatul kamal mbokk mi lim mën a faj ci nit dafa bëri, waaye nag liñ ciy def tey mooy wax leen ci ñett yi nga xam ne rek moo ñu tax a jóg ba suba ñu mottali ko, ndax itam yëpp mënuñ ko waxtaanee tey. bi ci jiitu mbokk mi muy jawharatul kamal danañ koy liggéey ci wàllu ubbeekaay. képp koo xam ne dafa bëgg am fatu akbar, bëgg am ubbeekaay, lum jóob rek mu sotti, alal di ko ñëwal guddeeg bëccëg zahir wa batinan, na bind jawharatul kamal ba muy junne yoon, muy 1000 fois. dana xaw a bëri nag, waaye képp ku ko bëgg a bind te amoo ku la ko bindal, bu yàlla defee ñu déggante soobee yàlla dees na lañ la dimbale bindal la ko. ku ko mën a bind itam xayrun, sirru baa ngi noonu, nëbbuñ ko kenn. nga daal di bind jawharatul kamal junne yoon, muy 1000 fois. mbokk mi gannaaw ba nga bindee jawharatul kamal 1000 fois, nga daal di koy booleeg daqaar. mbokk mi xooj ko ci daqaar gi di ko naan bët bu set, muy nekk sa biir. da ko defee de yàlla dana la ubbil wërsëg woo xam ne jinne ak rab a ci yem, ñëpp danañ la indil wërsëg. yàlla boo nekk nag jaaykat, waxtu wu ne da nga am alal, waxtu wu ne da nga jaay, te kenn ku jaay nga jaay, ku jaayut nga jaay, te nit ñi danañ la bëgg
danañ la sopp loolu ma ngay bëgg laal sax bayra nit ñi danañ lay yàkkamtee jox seen alal ku ñëw di jënd yow lay bëgg a jëndati loolu moom man maa la ko wax te alal ji ngay am itam léeg-léeg nit dana am muy tasaaroo ci loxoom waaye sa alal danga ko moomal sa bopp loolu moom man maa la ko wax te ci jawharatul kamal ci lañ koy liggéey naka noonu itam jawharatul kamal mbokk mi danañ koy liggéey ci wàllu kaaraange bu ñu waxee kaaraange nag mbokk mi képp ku la bëgg a kott képp ku la jox poson képp ku lay liggéey képp ku la bëgg a toroxal képp koo xam ne dafa jël paaka bëgg la koo jam walla képp koo xam ne dafa jël fatel bëgg la koo tiire loolu lépp ci wàllu tul lay duggaale jawharatul kamal da koy liggéey mbokk mi képp koo xam ne nag jëfandikoo na jawharatul kamal mbokk mi te gisul lii wallahi tallahi ma xàcc li ma nekk man maa ko wax niñ koy gisee gis ngeen ko noonu moom lañ bind noonu muy allahumma salli wa sallam ala ayni rahmati rabbani yi ñoom ngay bind ba foofu loxo ba tegee moom ngay bind mbokk mi ba mi 1000 fois muy junne yoon nga boole ko daqaar googu nga naan ko loolu mooy wàllu ubbeekaay bi naka noonu mbokk mi itam ci wàllu kaaraange ji niñ fi lañ tolloon mooy da ngay bind jawharatul kamal moom itam boo ko bindee ba mu jeex mbokk mi nga bind ko ba muy juróom-ñaar fukki yoon di 70 mbokk mi boo paree nga daal di koy booleeg ndoxum géej ak ndoxum teen mbokk mi di ko naan képp koo xamante ne daf laa sànni liggéey billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa mu dellu ci moom képp ku jël paaka xàcc ko ne da la koy jam wallahi yàlla taxaw sa diggante ak moom ba du jàll man maa wax loolu te fu wér laa ko teg nag képp ku jël fatel jàkkaarloo yow dóorlu ko bu duggee ma xàcc man maa wax loolu te loolu lépp ci jawharatul kamal ci lañ koy liggéey dañ koy bind 70 fois boole ko ndoxum géej ak ndoxum teen di ko naan yàlla dana la aar ci mbooleem liggéey bu bon te lépp lu mu fekk ci yaram di tooke wala lu mu fekk ci yaram di wàllu feebar yu bon yàlla da koy raxas moom set kooku jawharatul kamal moo koy def mbokk bi baka noonu itam jawharatul kamal dinañ koy liggéey ci wàllu bayra nit ñi bëgg la moo xam jigéen wala góor comme na ko yonentu yàlla Yusuf amee woon yàlla dana def nit ñi danañ la bëgg moo xam commerçant nga moo xam tukkikat nga moo xam loo mën a doon yàlla dana tàggat nit mu bëgg la lii nag mbokk mi moo gën a yomb liggéey sax moom am bayra bi rek ci jawharatul kamal moo gën a yomb liggéey niñ koy liggéey nag mbokk mi mooy da ngay bind juróom-ñaari yoon bu fekkee ne temps bi des na danañ ko jàng ci seen kanam yéen ñëpp ngeen gis waaye xamaguñ ndax lan moo ciy des bu gannaaw mbokk mi ba nga paree ci loolu nga daal di bind juróom-ñaari yoon jawharatul kamal mooy allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani te boobu ñu wanoon leen nga bind ko ba muy juróom-ñaari yoon mbokk mi boo paree nag nga daal di koy wut suufu marché nag buñ ko waxee bu mu noonu marché yu ndaw yi am cantine yi déedéet marché bu mag ngay dem fa nit ñay dajaloo di jënd guddi ak bëccëg mbokk mi nga fexe ba am ca suuf sa tibb ko te boo koy def bu mu doon guddi na nekk bëccëg bi waxtu wi dox marché bi dox na nga tibb ci waxtu woowa muy waxtu suba teel ay 10 heures ki 11 heures nga daal di tibb ca suuf sa boole koog moom mbokk mi naka noonu itam nga daal di wut suufu mbedd maanaam suuf soo xam ne mbedd mu yaatu la buñ koy waxee nag du mbedd yu ruq yu ndaw ndawaan yu mbedd mu yaatu moo xam ne jinneeg rab ak nit yëpp a cay jaar nga daal di wut ca suuf soo sa mbokk mi ca waxtu woo xam ne nit ñaa ngi fay dox waa kay nga boole ko ak jawharatul kamal juróom-ñaari yoon nga daal di koy sang sa yaram mbokk mi day képp fu nit nekk di tudd nit danañ la fa dégg mbooloo mu toog nga ne ca biir danañ la ca tudd alal ju toog ñu koy joxe nga ne fa yaa koy ceddale loolu moom man maa la ko wax loolu jawharatul kamal moo koy def ci nit mbokk mi jawharatul kamal bëri na ci ay yoon suba nag dinañ ci waxtaan ak yéen ci wàllu niñ ci waxtaanee ci wàllu defar néegu sëy yi ak ci wàllu jafe-jafe tukki ak ci wàllu yeneen ak yeneen yooyu yëpp dinañ ko dégg yéen moo tax tey mbokk mi fii la ñuy yem ak yéen ci ñett yi nga xam ne mooy kaaraange gi ubbeekaay bi ak bayra bi muy lépp rek ñu koy liggéey ci jawharatul kamal mbokk mi nag macha allah loolu lañ doon waxtaan ak yéen tey di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal jàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf